أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال وهو أصدق القائلين ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أين الرحمة الربانية الذي قال إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار فقلت يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه صلى الله عليه وسلم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi daarul hijrati ñu ngi leen di nuyuwaat ci jotaay bi nga xam ne tey moom la ñu faral di nekk ak yéen muy nafar alquran jàngale yonte bi ak njàngale mag ñi nga xam ni ñoo ñu woon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni waxtu wi tey ñu koy def ñaan nañ yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu ci weeru tedd wi jéggal ñu suñuy bàkkaar te xool ñu ci bëtu yërmandeem gi xool ñu ci bëtu jéggalaa ko nag bañ ñoo xool ci seeni jëf suñu darsa tey lan la l'intention an niyatu muy yéene laaye bi ñu wax léegi yàlla moo ko wax ci alquran lan mooy sababu nuzul bi saxaba boobu nga xam ni mag dikkal na ko tawat dikkal ko muy Jundub bun Dumrata wala Dumrata bun Jundub ñaar yëpp baax na yonte bi dem ak saxaaba yi Madinatu Munawwara ci gàddaay gi mu ne waa këram tey de fas yéene ma fanaan fii te dew ma fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogal mu daal di faatu coow li bari lool biir mag laaya wàcc yàlla wax ak yonente bi ne ko coow li bari na de waaye kook nga xam ni faatu na tey doon génn këram am yéene fekk si la yàgg saxaaba yi far mu waaja muy bëgg a génn faatu en tout cas eggul Madinatu Munawwara mu ne faqat waqa ajruhu alallahi yool bi ñuy egg am yool boobu la am muy kàddu suñu borom yonte bi nga xam ne nag moo ñu firil alquran ak foo mën a jëlee tafsir boo mën a am mu fassiru na boo mën a référé wu yonte bi sallallahu alayhi wasallam lay xool kon da ngay dégg ni moom rek moo ñu firil waxul yàlla waxu suñu borom subhanahu wa taala mu wér li ci yéeme nag ci laay bi mooy yonte bi ni mu ko firee ci xaddis bu fekkoon ni danga koy jéem a comparer donte comparableul ak sunu luwaay yi dañ naan kii dafa am lu jóge ci bopp bi wérul déglu la yonte bi wax mu ne ñaari jullit yoo xam ne ñu ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kenn ku ne jël jaasi songu sa morom kenn ki rey kenn ki mu ne ki rey safara la jëm non seulement ki ñu rey safara la jëm foofu nag la jaaxle am ki ñu rey kay xanaa kooku warul woon demee noonu ndax ki rey xam nañu fa mu jëm yonte bi ne déedéet du luwaa nit luwaa sunu borom subhanahu wa taala moo tax mu wax ci alxuraan ne man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul kafirun fasiqun zalimun ki nga xam ne attewul li yàlla wax na ko leer ne lu mu def jëfu yéeféer la jëfu naafeq la waaye jëfu tooñkat la ndax ñun bu fekkoon dañ koy atte tey dañ ci tooñ ndax lan mooy tooñ bi dañuy jël ki nga xam ne moo rey ne moom la ñuy tëj ki ñu rey moom ñu jox ko récompense yonent bi ne déedéet lu tax parce que innahu kaana harisan ala qatli saahibi moom intention la amoon parce que c'est l'intention qui compte donc l'intention sincère suffit pour obtenir la récompense même si l'acte n'est pas encore achevé loolu mooy leçon bi nga xam ne dañ ko ci tiire tey moo tax yàlla wax fële man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humu zaalimuun ki attewul li nga xam ne moom la yàlla wàccee tooñkat lay doon tooñ bi nag lan moo koy leeral mooy ñun ak sunu luwaay yi kum ci mënoon doon muy man ak yéen dañuy jàpp ni ki ñu rey de ndeysaan yàlla na ko métti na waaye kenn nañ ko tëj kii moom àjjana la jëm zaalimun ngay nekk da ngay bokki tooñkat yi parce que yàlla attewu ko noonu te ku attewul lu yàlla wax tooñkat nga aaya bi loolu lay firi man lam yaxkum bimaa anzalallahu képp koo xam ne attewoo li yàlla tëral muy alquran fa ulaa'ika humu zaalimun ñooy ñi nga xam ne ñooy tooñ bi nag mooy yow da ngay jàpp rek ne xelu doomu aadama la jàpp ki rey moom xam nañ fa mu jëm ki ñu rey àjjana la jëm yàlla ne boo ko atte noonu rek tooñ nga ma yonent bi firil ñu ko nag ne fal qaatilu wal maqtulu fi naari
ki rey ak ki ñu rey safara la jëm. ñu ne ko lu tax mu ne innahu kaana xaalisan ala qatli saahibihi parce que innahu kaana xaalisan ala qatli saahibihi bokk la kii dund innahu mu ngi dellu ci ki nga xam ne faatu na ba noppi. ndax bi mu ko waxee xam ne loolu mooy yéem nañ ñi waaye atte suñu borom la comme moom mooy alquran bi dox ni ko ay sa jàngalee buñ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la ñuy tëjee mu ne innahu huwal qur'anul yamsi moom yonent mooy alquran bi dox ñaari alquran la kaddu bi nga xam ne mu ngi ci téere bi ñu koy xool kooku boo ko lakkee suul ko disparaître na mais bi nga xam ne disparaître sax fi dakk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo ñu mën a firil alquran daal ci tey loolu lañ leen andil muy seen suukaru koor wala tàndal ma koor ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu ba dars bi nga xam ne mu ngi sunu kanam incha allahu ñu mën ko mottali ak yéen aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.